salaamaaleykum gars yi muus bu naas la képp koo xam ne abonné goo ci seen bi abonné la. yaqini fi xal bi bilaa wajra xataa yi ba dee xàkka wala jaaree maa tudd. salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen bu baax a baax a baax tey nag Sëñ Dame daa mel ni yaram yi dafa tàng trop trop Sëñ Dame nuyoo ñu ñëw ci waxtaan. tey nuyoo bi moom daanaka damay jéggalu rek. déglu leen sëñ bi xale yi foog ngeen toog mu bàyyi leen coow li déglu leen sëñ bi. waaw Sëñ Dame dégg nangu woon yoo ñëwal ci waxtaan bi léegi nan ngay def ak ñi nga xam ne nangu ñëw toog ay kàccoor lañ. ñooñu nga xam ne ay kàccoor la ñooñu ñooy jëflante ak Serigne Dame bu yàggul sax am na ay jinne yoo xam ne dama leen a pine à part. ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. waaw Sëñ Dame pine ay jinne man di jommi naa tey nag waa léegi nan lañ def ba nga bàyyi leen. seen yaayee ñëwoon di lijjanti bu yàggul seen yaayee ñëw di ko lijjanti ak man. ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. Sëñ Dame man de jommi naa nag man de waaru naa moom waa ñoom luñ def sax ba nga pine leen noonu luñ def. parce que damaa am lu ma leen jox ndigal ñu ne duñ ko def ma duma leen ne leen da ngeen tuub ñu ne ma duñ tuub. mantale. Sëñ Dame moo bëri xam-xam de xanaa yaay ji moom mënaloo ko dara moom yaay ji mu ñëw moom dalay defaral bagal léegi leen nga bàyyi. ginnaaw bi seen yaay nag dafa nekk ko am xam-xam bi mu ñëwee moom tamit dama ko tëj man damay jàpp ji ne pine ko. waaw Sëñ Dame yow yaa def loolu yow nga jàpp doom yi yaay ji ñëw bëgg leen a dimbale yow nga jàpp yaay bi tëjaat nga pine ko ba naka. pine ko voilà man damay jàpp ji ne pine ko parce que dama ko bu génnee tàkk-tàkk maa ko ëpp tàkk-tàkk looloo tax man dama bëri ay fel ngent man tamit. ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. waa Sëñ Dame nga ne da ngaa bëri ay ferñeent Sëñ Dame daa mel ni tàngoor de man de gisuma ci yow benn tàngoor moom xanaa loolu jine yee koy gis kon. loolu mooy problème gis nga tàngoor yi comme ni ma koy wane doomu aadama yi nii doomu aadama yi gisuñu dara de. man damaa ruus man damaa ruus. Sëñ Dame man de saa moom gisuma ci yow benn tàngoor xanaa kay sa wax ji moom xanaa kay yéeme na trop mais gisuma ci yow tàngoor de. jinne yee gis jinne yi ñoo gis noonu la demee moo tax kon doomu aadama bi pour aajoom mën a faju faaw Serigne Dame moom daf koy seet mën a xam ban yoon la cay jaar. déglu leen sëñ bi xale yi foog ngeen toog mu bàyyi leen coow li déglu leen sëñ bi. waaw déglu leen sëñ bi de waxtaanam bi tey moom dafa yéeme na trop man dama yaakaar ne xanaa cin daa bokkul safin. cin bokkul safin loolu rek la loolu doo ngay mbir mi man nag gërëm naa sénégalais yi ci nin ma def. Sëñ Dame sa waxtaanu tey bi yéeme na de sa waxtaanu tey bi yéeme na trop xanaa kay soo paree nga jégal ñu rek Sëñ Dame nga jégal ñu rek. jégal naa ñëpp tamit. waaw waaye dafay am tamit ay ndaw yoo xamante ni dañu xam fuy metti te beneen bi ci topp roog yi nekk ci ñoom day am ñoo xam ne roog yi nekk ci ñoom mooy salte. la wala amul. waaw loolu dafa leer. waa Sëñ Dame est-ce que yàlla dina bind roo boo xam dafa salte tamit yàlla du bind ruu bu salte de moom Sëñ Dame xoolal li ngay wax. léegi ruuba nag bu setu doo xàmmeeti jaaj ak joor doo xàmmee sëriñ doo xam wàlliw doo xam lu ne te sa micro bii gis nga loo yor am micro. non du micro bopp laa yor nii bopp. wàlliw dana ko téye doomi xaraam dana ko téye. ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. waa Sëñ Dame yow téye nga micro bi de xaw ma nag li nga compté noonu lan nga si nag waaw lan nga si xoolal. ku baax dana ko téye kàccoor dana ko téye. damay dimbali sénégalais yi rek. Sëñ Dame d'accord naa ak yow de micro bi moom ñëpp a ko téye doomaraam nit ku baax nit ku bon ñëpp a ko téye mais micro bi téye nga ko te xamaguma lan nga. je suis peur là. gis nga lii nga téye ku ne dana ko téye nit ku baax dana ko téye nit ku bon dana ko téye. Sëñ Dame bàyyi loolu waa ñëwal ci ñi nga xam ne dañoo topp jigéen yeeg caaxaan yi xanaa ñoo tax ngay waate mais du pour ñun xanaa voilà. waaw waaye bu fekkee ne topp nga jigéen ñeeg yooyu topp caaxaan yi ba caaxaan a caaxaan doo xàmmeeti jaaj ak joor. ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. waa Sëñ Dame li nga wax noonu dëgg la de mais sëriñ yi moom dafa bëri ci ay sëriñ yoo xam ne dañoo bon man kay mën naa wax ne ñoom ñëpp a yem. loolu tamit faaw ñu bàyyi ko xel te ñëpp mënuñoo maase bon waaye yow sëriñ si ci média bi alaaji medul sëriñ si ci média bi yëpp boo maasee ne ñëpp dañoo bon waa léegi kon xanaa kon ñëpp a bon. man damaa ruus man damaa ruus. man mii tamit damaa ruus ndax sëriñ yi moom dañ ciy gis ko ñoom ñëpp a yem daanaka li ñuy ñoddi dara amu ci. da ngaa war a wax kay am na ñu baax da ngaa war a wax am na ñu baax am na ñoo xam ne dañoo génn pour labirante ak dimbali doomu aadama yi. la wala amul. waaw loolu dafa leer.
waa sëñ Dame wax nga dëgg sëriñ dëgg moom dafa war di dimbali doomi aadama yi waaw mbaa yow moom boo ko ci ñi nga xam ne dañuy rendi ay ginaar yi ñun laay rendi jël dara bi liggéey ko ndomb bi loolu moo war ku la bañ day daal di faatu dem. non sëñ Dame kon doomu boobu baax na man duma laal deret quoi duma laal deret waaw ku la bañ da lay faatu dem fan lay dem moom. fenn ak rey. wa ilaa mu yàqu yu yéeme ku jël ngaan naay pour bëgg laa yàq day yàqu. nit ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. cooy sëñ Dame moo aade way dégg naa tamit da ngay liggéey noob quoi man bëgg naa ñëw nga defaral na ko de. noob sax dégg dogguma la waaye noob sax xale yi daanaka ñoom laa jàngaloon wàllu noob ba xale yi ñoo ko daa def. ak ay sëñ Dame man moom daanaka moom laa xaw a kii quoi wóoluwuma ko noonu quoi bàyyil daanaka. man daanaka yu ci ëpp lu ci bëree ci yeneen liggéey ci laay nekk ak yooyu. waa sëñ Dame kon xale yi ñoom nga jàngal noob bi quoi kon yow moom war nga ay moom xanaa yow sa noob du ma une semaine de. xale yi rek laa joxoon wàllu noob yeeg yooyu. te suñu noob man bu ma noobalee nit ki 3 jours bu sottiwut ci 3 jours yi nee ma tuddatoo sëñ Dame. la wala amul. waaw loolu dafa leer. ah sëñ Dame yaa ko wax de bu ëppee 3 jours rek ma tuddee la Ndéla yaa ko wax nag waaw yaa ko wax. nee ma tuddoo sëñ Dame Seck bu Serigne Touba loolu kay leer na ba pare tamit génnal wax ne sëñ Dame mënut a nopp loolu kay xanaa leer na. déglu leen sëñ bi xale yi foog ngeen toog mu bàyyi leen coow li déglu leen sëñ bi. waa sëñ Dame man de noob moom laa bëgg moom dama bëgg ku ma defal noob de man dem naa fu nekk mu të kenn mënu maa gis. dégg nga wax bi waaye man noob bu fekkee ne da ngaa yàgg a noob lu mu të la naa ko seet man bu ma ko xoolee danaa xam yoon ba ma ca jaar. waaw kon leer na sëñ Dame yaa ko wax de amul damaa defoon nii de waaw 3 jours nga ma may 3 jours man nag danaa ñëw. 3 jours laa la may ñetti fan loolu kay leer na xanaa ñetti fan 3 jours moom laa la may loolu kay leer na. je suis peur là. ferme-moi. loolu kay leer na sëñ Dame leer na naññ man kay instant bii nii maa ngi lay waaj a gëm de waaw maa ngi lay waaj a gëm nag. man bu réew mi yëpp maasee gëm sëñ Dame léegi man réew mi xam kan mooy sëñ Dame. la wala amul. waaw loolu dafa leer. ferme-moi. je suis peur là. ah sëñ Dame baa boo ko ci yeneen sëriñ yi man maa ngi lay waaj a gëm de dama lay bañ a gëm bu pare mooy loolu de. bu ñëpp maasee gëm man léegi ma war leen yoon man ñu xam ne sëriñ am na man. kon gars yi maa leen di yëgal na ñëpp maasee ñu gëm sëriñ Dame waaw am nañ ci ko jot a ñam nag xam nañ ko bu baax a baax. waaw ñi ma jot a ñama ko si néew xam nañ ci xasu xaalis bi ñu ci bëree bin ci laalantee xam nañ koy sëriñ Dame bin ci laalantee xam nañ koy sëriñ Dame. jaajëf gars yi vidéo foofu lañ ko yemale numéro sëriñ Dame yaa ngi noonu ci écran bi ku ko bëgg a jokkoo ak moom rek woo ko jaajëf. salaamaaleykum gars yi muus bu naas la képp koo xam ne abonné goo ci seen bi abonné